bismillah alhamdulillahi allazi wahda suma salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki groupe bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyu waa aljanna nuyu bu gën a tedd ci islam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu waa groupe bi yëpp bàyyiwuñu kenn suñu demee dañuy juum wala duñu matal macha allah ku ci nekk fekk nañ dafa nga toog tamit nuyu la nuyu jullit nuyu la jox la tamit suñuy loxoy xol nuyu la ziyaar la tatagal la ñaanal la allah subhanahu wa taala mu defal la jàmmi àdduna ak àllaaxira ak sutura àdduna ak àllaaxira macha allah di ñëwaat ak yéen suñu beneen tomb waxtaan ci wàllu ndénkaane si biir néegu sëy ñi ñëw léegi xam naa ci tomb waxtaan bi nga xamante ne moom lañ bëgg a waxtaan ak yéen ci faram fàccee bi incha allah ñu bëggoon a ñëw ak yéen nag ci tomb waxtaan bi nga xamante ne tey dañ ñaan moom mooy actualité ci li nga xamante ne moom mooy suñu àdduna bi mooy li nga xamante ne ñaari nit yu yàlla boole wala ñetti nit ba ñeenti nit ñu yàlla boole ñu bokk nar a bokk wërsëg ñu ne nag ki nga xamante ne yàlla dafa dogal ci moom loolu kooku lan moo war a nekk taxawaayam ban foor la am ak lan mooy faiblesse bi nga xamante ne am na ko ci li nga xamante ne moom mooy sëyam boobule. tey nag ñu gis que ne kër yi dañu ngi tàkk lan moo koy taal ñaar ñoo xamante ne yàlla dafa leen boole wala ba ñett ba ñeent boole leen ci biir néeg benn kër waane ku ci nekk xamoo lan nga moom ak lan la sa morom moom. comme ni ko ñëpp di waxee yàqante bi mel na tulle ak manle bonalante bi mel na tulle ak manle amul lenn nag luñ ci seetlu lu ci ëpp doole ci li koy def mooy góor moom mooy nekk ci diggante bi moom mooy ki koy piloté. ñu ne nag yow mi nga xamante ne yow yaay jigéen fulla bi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci yow fayda bi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci yow maandu en tant que jullit bi nga xamante ne lañ doon xaar ci yow mooy nan nga war a doxalee li nga xamante ne moom mooy lan sa ki la fekk si wala yow nga fekk si ko parce que jullit bi kat dafay daal di maandu. ba pare tamit ndax jigéen war na sàggan ci càggan wala dañ naan ndax doomu aadama war na sàggan ci càggan goo xamante ne nit ki kat dafay def mbiram ba pare delluwaat yow nga jël mbir moomu kat daal di koy yenu comme ni ma ko waxee tey ci jigéen ñu bari am na ñu bari tey ñoo xamante ne ñoom ñooy jël wujje moomale ko seen bopp te pourtant que ne yaa ngi jël loo xamante ne wallahi le moomoo ko parce que ki ko takkalu la ko moom boppam la ko takkal. nit ki da ngaa war a am fulla ci li nga xamante ne moom ngay def nga am fayda ci li nga xamante ne moom ngay wax nga diiñ ci li nga xamante ne moom nga mel nga jéem a xool li nga xamante ne moom nga jël ko li nga moomul nga daal di ko fay bax. waaye tey lan lañ seetlu mooy jigéen bi nga xamante ne kat borom këram jóge na fële def programme am ba mu yemb ne ko man de damay takk beneen soxna yow nga daal di jël mbir mi tourné tur ba damay takk beneen soxna yow nga daal di jël ne man la ñuy takkal wujj. dama naan sama mbokku jigéen boobu ban càggante moo la jàpp ba tax yow nga bëgg a jël loo moomul nga di ko féetale sa bopp. sa borom kër bu la takkee indi la ci kër gi moom da nga ñëw ci kër gi pour yow nga jariñ ko dara pour nga fóotal ko nga paaseel ko nga wéttali ko nga ngeen bégalante loolu moom mooy sa rôle sa digganteeg sa borom kër ba pare nga ciy wut li nga xamante ne moom mooy lan aljanna. kon beneen jigéen bi nga xamante ne dañ koo takk indi ko ci kër gi lan moo tax nga bëgg a jël mbir mi féetale ko sa bopp ba ne man la ñuy takkal wujj lan moo tax nga yóbbee sa bopp jël mbir mi daal di koy yenu lu tee ki nga xamante ne moom moo la bëgg indi la teg la ci kër gi gis keneen indi ko teg ko ci kër gi ku nekk ci yéen muy xaar ci yow li nga xamante ne moom mooy wareef sa diggante ak moom yow nga jël mbir mi daal di koy daal di yenu. tey jigéen ñu bari loolu moo leen sonnal yenu loo xamante ne sa yoon nekku ci nit ki nag loo xamante ne doo ci carax bu ci sa 600 yàqu ndax wujje góor bi takk jabaram moom wujjam moom moo takk wujjam yow kooku li la war mooy nga nëtër ci loolu mooy li jiitu mooy nga maandu ci parce que soo maandoo ci sëyu jàmbur rek day tax nga mucc. ki nga xamante ne tamit moo ñëw fekk si la moom tam su ñëwee na xam ne moom tamit rôle bi la fi indi moom moo ko fi indi kon moom tamit li ko war moom mooy mu maandu kon ku nekk si yéen su maandoo jël yàlla teg ko ci kanamam rek da ngeen daal di doxal fekk kenn du leen dégg. waaye tey nag dañ ne loolu moo amatul ci sëy yi tey jigéen fee ngay gis mu fàkkee fële ci làng ba ne dañ may takkal wujj jël mbir mi yéen yëpp porté ko. ndeysaan góor bi nga xamante ne moom moo takki jabaram moom lebiwul mbubb bu rafet pour mu sol te moom moo takk jabaram de lebiwul xaalis pour def ci néegam moom moo takk jabaram de. nit da ngay am fulla waane góor bi nga xamante ne moom mooy dem indi li nga xamante ne moom lay yokkee ci bànneexam ndax yàlla moom moo ko sant mu war a am ñeenti jabar xaaj xolam jox ko ñeenti jigéen yow nga am sa benn xol nga mun koo jox benn jigéen benn góor nit ki jël xaalisam jël léppam jël programme am jël léppam ne day takki beneen jabar yow nga jël mbir mi daal di koy mbubboo ba tax na yow lay jaral nga dem lebi yére pour solu yow lay jaral nga dem lebi xaalis pour lan nga dem lebi yére pour sol yow lay jaral nga dem lépp xaalis pour léttu yow lay jaral nga dem lépp xaalis pour defar sa néeg yow lay jaral pour nga dem lépp xaalis pour lan dem sëriñcu ji wala iyaazu billah loolu yépp yow la koy jaral. ay waay ñun jigéen ñi kañ lañ suñu xel yi di ñëw
loolu yëpp yow yaay sonn yow yaay daw yow yaay dang-dange yow yaay ki nga xamante ne moom teg na programme te bu jabaram ñëwee moom moo ciy bànneexu yow mi nga xamante ne amoo ci ñu fóotal la amoo ci ñu paaseel la amoo ci sax amaana xëy na noonu muy demee doo ci am ñu waxal la wax bu neex kon yow lu ci sa alal di yàqoo ak lan nga ciy gàddoo bakkaar bu tol noonu boo xamante ne boo deewee yàlla du la ko jéggal nga jël doomu jàmbur nga lor ko ngir lan mën lay wujjeel wallahi la tooñ nga ko mais wujjewul ak yow parce que yow taxaw ko faa ñëw yow indi woo ko fa nañ leen delloo ci waat suñu xel yi mais ndeysaan da ngay jël mbir bi nga porté ko yenu ko mu jaral la lu ne ci àdduna doo talati lekk doo talati naan doo talati nelaw nga def sa bopp ku xayadi nga def sa bopp ku matadi fu ne nga féew fu ne nga daw wuti fa fu ne nga dal fa fu ne nga wutali fa sa bopp ngir lan parce que dañ maa takkal wuju moo tax ay waay tey nga am fulla bu ku la laaj nga ne ko sama borom ko day takk beneen jabar point barre nga yem fa nga lekk te nga nelaw te nga xam ne yow mi jël yàlla teg ko sa kanam yow li la war mooy dëkkandoo bu bees dafay mel na ci yow dëkkandoo bu bees nga am ci sa kër li la war soo xëyee saa yoo xëyee nga jiw ci moom mbaax yow loolu lañ la sant saa yoo xëyee nga wut ci moom mbaax te nga dalal sa xel bii doomu aadama soo jëlee mbëggeel boo xamante da nga koo waroon a jox yàlla nga jox ko keneen lor moo la ciy fekk ndax mbëggeel bi nit bëgg yàlla yàlla rek lañ koy bëgg mais jigéenu jullit bu ne damaa bëgg sama jëkkër ba keneen bu ko bëggee ma ray ko wala ma toroxal ko te bul fàtte ne jaamu yàlla la comme yow te yàlla moom moo ko wax soo bëggee nekk ci jàmm da ngay bëggal sama jaam yi jàmm ndax maa la fi indi maa leen fi indi kon loolu leer na borom bi tamit moom moo ne sama aljanna bii man maa ko moom mayewu ma ko saraxewu ma ko te ablewu ma ko da ngay liggéey nga sonn ndax nga dugg fa lu tee kon fi nga xamante ne foofu la ñu duutal baaraam en tant que ay jigéen soo jullee woor génne asaka soo ko mënee dem màkka soo la ko yàlla mayee loolu yëpp nga def ko jaami yàlla yooyu yëpp ñu la ci nag li la ciy tegal nag mooy nga fexe ba nga am li nga xamante ne moom mooy sa ngërëmu borom kër jàppal ne kat sa aljanna mu ngi ci sa suufu tànku borom kër léegi yow mi nga xamante ne ndeysaan yow yaay jigéen boobu nga war a fexe yow nan ngay amee sa aljanna ci sa fulla ak sa fayda te tamit nga war a mën a gëm ne man kat yàlla wax na ma ko ba mu leer aljanna bi mayewu ko saraxewu ko kon damaa war a sonn pour ma dugg fa léegi yow ndeysaan da ngay pare ci sonn loo xamante ne doo fayeeku wal iyaazu billah mooy lan ci sonal doomu jàmbur teg ko feebar dox ay jéego yoo xamante ne boo ci deewee directement safara nga jëm parce que yàlla moom moo ko wax képp ku dem ci maa ñàkk mën boo julli mu wax la rek nga gëm te joxu la garab saafara joxu la téere joxu la dara soo jullee ñeent fukki guddi duma ko nangu soo deewee tamit safara nga jëm léegi imaginer loolu nga def ko ba pare fekk yow dañ laa wax rek nga gëm te dara xewagul bu la borom joxee nag loo ciy def moom loolu moom waxaale wu ma ko kon dangaa bokkaale borom bi subhanahu wa taala te yàlla moom moo ne man bàkkaar yépp ci àdduna dinaa ko jéggale ba mu des bokkaale kon ku dee ci bokkaale kon jàppal ne safara nga jëm kon man ndax man góor war na maa jaral man miy jigéen may jëndee sama àdduna safara ndax góor jar na loolu ban mbëggeelu indo lañ nekk wala man comme ni ma ko waxee ban mbëggeelu dof lañ nekk ñun ñi nga xamante ne yàlla daf ñoo def ñu am xel am xol di am yëg-yëg beneen bi tamit suñu xol ñëpp xam na ne suñu xel ñëpp xam nañ ne bokk na ci xel yi gën a ñaw en tant que ay jigéen ñu xaar ci yow nga muus nga nekk ku dal nga nekk ku gëm sa bopp nga nekk ku diiñ waaye nag sénégalais tam mën a di wax dama gëm sama bopp waaye naka ngay gëmee sa bopp mooy seen da ngay tooñ doo maandu lu sa yoon nekk lu sa yoon nekkul nga dugg ci loolu mooy gëm sa bopp loolu du gëm sa bopp dama naan comme tey fi jonge toll jonge boo xamante damay wone samay patu cuuraay damay wone sama néeg nii la mel li may sekk ak sama borom kër dama koy wone li may togg añ sama kër dama koy wone yépp ci internet bi laa koy dugal wala ma koy dugal ci ay groupe di wone ne man nii lay sekkee ak sama borom kër moo tax jonge naaw boobu ba léegi mënatuñoo fexe ñu ngi daw di topp jonge mais mënatuñoo fexe ba bañ dab ko jonge dem na yoonam bu yàgg ndax jonge bëggeewul noonu nekk ak sa borom kër nga jóge mooy ki nga xamante ne dafa nekk si biir téegu sëyam ba pare tey suturaal léppam kooku mooy ki jóge ba pare teg ci nag maandu teg ci nag nekk jigéen bu ragal yàlla wallahi mbokk sëy yi nañ ci dugal ragal yàlla bu fekkonte ne suñu ragal yàlla dafa toll foo xamante ne tey jii amoon na fu mu toll ci degré wallahi kenn du dugg ci sëy di loru wala kenn duñ naan ko dañ lay takk sax sa fit di naaw mais dañoo dem jël suñu ragal yàlla bàyyi ko suñu ginnaaw ba pare jiital suñu ñeme yàlla nag suñu kanam di dem ak moom comme li ñuy wax sénégalais moom gëm na yàlla am na waane ndeysaan wóoluwu ko
mu nekk mbir mu doy waar yow yaay nangu góor exposé la ci diggante bu ñëwee tey wax la ci waxu Aysata su jógee si Aysata dem wax ko ci waxu Penda nga waroon nekk jigéen bu am ful la mooy lu sama yoon nekkul sama yoon nekku ci fii sama bërëb la soxlawuma fi waxu keneen sa wax rek la sama wax ak man laa fi soxla parce que maa ngi yow ñoo sekk mbir mi ba boo génnee ci biti doo woon kenn sa xar-xaru kanam lu tax muy lay adressé di la wax sa problème wujju mais tey ndeysaan ñu ñëpp ci lañ lay rayee nga jàpp ne ki lay indil information di la wax ne sa wujju nii la mel sa wujju nii lay def kooku mooy ki la bëgg waaye kooku mooy ki la bañ ndax mu ngi lay wax loo xam ne mënu la koo fajal kon kooku bu la bëggee tamit bëggeel bi sincère xaw ma ba xam yéen a ngi dégg li may wax bu baax ki la bëgg du la nettali sa jëw day jéem a xool lu mu ci mën mu faj ko su ko mënul mu wane ragal yàlla waane ndeysaan yow yaay nekk jigéen boo xamante ne nit mooy ñëw gàddu lay information di la wax ba ci sa jëkkër nag su la bëggoon dëggantaan kon du la indil information sa beneen wujj ndax góoru noobul du def loolu góor bu am fulla ak fayda du def loolu dafay nekk ci li nga xamante ne moom mooy diggante bi ba pare dafay yor pusoom di ñaw parce que loolu la ñuy xaar ci moom góoru noobul ndax lan yàlla moom moo ko sant mu am ñeenti jabar waane ci naka ngay amee ñeenti jabar moom moo la sant nga war a am ñeenti jabar mais naka ngay amee ñeenti jabar yaa ngi amee ñeenti jabar ci lan ci la yàlla sant mooy maandute nga war a maandu nga war a nekk yoo xam ne dangay nekk ci diggante bi di defar mais doo yàq mais tey ndeysaan comme ñu ko ñëpp seetloo góor mooy takk ay soxnaam bëgg moom fu mu roccee biiram ndeysaan moom mooy nekk ci diggante bi di leen ruube bi mu leen di ruube nag mooy ruube bi ma arrangé man bi ma intéressé bi ma ñor comme ni góoru tey di def duñu bëgg sax seeni soxna juboo ndax lan la ñuy bëgg ngeen féewaloo ndax lan ñoom ñu mën a seen mission mën a dox mooy saa yi fu ñu leen fekk yéen a ngi xiiroo ko ŋaayoo ku nekk si yéen di jàpp ne man maa gën a jonge sa morom yow yaay dem lebi toggal sa jëkkër ginaar yow yaay dem lebi togg jënd fa defal sa jëkkër jus mu naan bu paree raay biiram daal lay won ginnaaw te bu demee lépp lu mu la wax ci mbégte ak li nekk ci yow jàppal ne lu ko raw loolu lay wax sa morom ndax góor nag moo bindoo noo xamante ne képp ku aye yow yaa moome te gëmal na lépp luñ la wax c'est parce que li nga aye moo tax mais ndeysaan da ngay gis borom nekk ci diggante bi yow yaay rayante di jënd sa borom kër yëre pour lan di wane ne man damaa jonge nee naa nag boobu la jonge daw parce que ñun ñëpp ñu ngi def te li ñuy def yàlla taxul amul yéene bu sell ndeysaan mooy da ngay liggéey di sonn di jënd sa bopp sa jëkkër yëre di leb di jënd nga mën nga def nga ñàkk mën nga def jënd ay souvenement jënd jiitalukaay jënd leneen ak leneen loolu yëpp dama koy def ngir lan ngir sama wujju moo tax sama naataango ki nga jël nga féetale ko sa bopp mu ngi mel na yow yaa koy fanaanoo te yow doo ci am lenn yow xool la nga ci am amoo ci leneen parce que mënoo ci dara ndeysaan yow moom yaay sonn ki takki woon moom indi pour bànneex kooku moom ndeysaan moom dara du ko ci fekk mais yow moom ndeysaan yow yaa mujjee di sonn ndax jël nga mbir mi yëpp yenu ko ba foo dem di yëgle da nga naan man la ñuy takkal wujju man lu tax ñu bëgg a jël mbir mi di ko féetale suñu bopp man loolu mooy sama problème lu tee nit ki nga am fulla ba buñ la ko waxee nga ne man kenn takkaluma ko ki gis bëgg indi ma fi moo gisaat keneen bëgg indi ko fi takkaluñ ma ko de ba pare yow nga doxal nga boole sa patak sa organisé su nit ki ñëwee ngeen yéenante jàmm ki ñëw tamit na jàpp ne ki mu fi fekk tamit moom tamit niñ ko bëggee indi ko noonu lañ fi fekkee ki mu fi fekk tamit noonu la demee ku nekk seen am fulla tey doxal te ngeen jël yàlla def ko seen kanam ñu njëkkalante ci mbaax bu ko kër yëpp jàppoo woon kenn du sonn ku nekk ngay def li nga mën ndax yàlla xul kenn na def lu mu mënul ñu ñëpp yàlla dañoo noppal ku sonn yaa sonn ndax ku lebi yëre yaa la neex nga lebi yëre mais man damay leb yëre ngir jeeg bu ma koy solal jeeg boobu juddoogul jigéen boo amee fulla noonu ngay doxale ngay def loo mën di wax loo xam soo tëddee nga nelaw mais tey fokkat rek sama jëkkër dafa indi beneen soxna yow nga dem gàddu ji yëre boo xamante ne day jar 300 000 nga dem lebu ko ndax la dama koy sol benn guddi parce que sama wujju tey dafay sëy si lu ci sa yoon doo sol sa xartum bi nga am sa naataango bu ñëwee nga dalal ko mu dugg néegam comme ni nga duggee woon sa néeg soo xëyee suba nga dellu sa waañ comme na nga daan togge def li nga war a def mais fa ngay nekk fu xeef dugg nga dugg fa fu kol bu rafet dugg nga dugg fa fu gerefaas bu gudd nga dugg fa fu leneen ak leneen nekk nga dugg fa ngir lan dañ may takkal wujju moo yow jël nga daan mbir mi féetale ko sa bopp góor bi nga xamante ne moom moo wari woon ki mu bëgg indi ko kooku sax ndeysaan mu ngi libre ci mbir mi mais yow ndeysaan jël nga mbir mi yëpp yenu ko doo nelaw guddi talatoo lekk talatoo naan yaa ngi topp mbeddi rek kiy dox
koo dajeel nga wax ko ku la laaj ak ku la laaju yëpp nga yullil ko ay waay nañ leen am fulla ci suñu bopp te ñu gëm suñu bopp te ñu xam ñi ñooy kan jéem a delloo si waat suñu xel bañ a nangu kenn ku ñu teg stress mais tey ndeysaan ñu ñëpp dañoo jël stress tey def moomele ko suñu bopp féetale ko suñu bopp tey jigéen ñëpp a ngi deeki goitre jigéen ñëpp a ngi deeki cancer yi nga xamante ne lan stress moo ndax seen loolu feebar yooyu yëpp daal déclenché wu diabète yii di déclenché wu suñu yaram yi yëpp am na yenn feebar yoo xamante ne stress moo koy déclenché te ndeysaan loolu yëpp tey ñu ñoo ko yóbbee suñu bopp ngir lan dañoo jël non stress sànni ko suñu ginnaaw ba pare jël stress nag def ko suñu kanam tey dox ak moom ndax ñu ñoo ko bëgg a yóbbee suñu bopp ci jigéen bi nga xamante ne dangaa waroon a fexe nag nangu gëm ne man noo tas noo stress ñaar yi dama koy dund kenn duma ko xañ nee naa jigéen bi am fulla dëgg mooy ki nga xamante ne dangay toog sa biir néegu sëy te doo nangu kenn ku la déjjati yow dangay fàq rek tey avancé spectacle bu ñëw nga jàll wut ci jàll ci beneen ndax sëy mooy fonctionner noonu waaye nekk jigéen bi nga xamante dangay nangu góor moo lay ruube ak sa naataango sa mbokk jullit bi nga xamante ne tey bu deewoon bëggaloo ko bu feebaroon bëggaloo ko mais tey ndeysaan dangay dem ba xol yi léegi dañoo wow dalay jaral nga teg sa mbokk jullit feebar saa yoo xëyee nga koy gis nga xam ne kii maa ko teg lii mu nekkee wala lii maa ko teg njabootam lii mu nekkee ngir lan góor bu ñu yàlla boole li nga xamante ne dafa nekk ci góor mënoo koo jeexal mënuma koo jeexal loolu la fi indi loolu ma fi indi ba pare yow nga ciy rey sa bopp nee nga yow tamit dangaa bëgg sa borom kër ba tax na yow mu jar la nga ne keneen du ñëw dama naan bëggoo sa mbëggeel daa foo ndax mbëggeel dafay sincère te nit ki soo ko bëggee danga koy bëggale lu mu bëgg man mii bint tey soo ma bëggee danga may bëggale li ma bëgg mooy lan nga bëggale ma samay doom bëggale ma samay mbokk bëggale ma sama yeneen xarit yi ma am yoo xam ne bokkuñu ak yow boobu laay xam ne man dag maa bëgg mais mbëggeel boo xamante ne dama laa bëgg mais man kese la loolu amul fenn ci àdduna kon soo bëggee dama naa sa mbëggeel sincère sa mbëggeel rafetul soo bëggee sa borom kër lépp lu mu bëgg danga ko koy uufle jàppale ko ci te borom bi rek tax bay ci sa waar ci borom bi rek tax képp ku mu indi nga def ci li nga mën ci toolu mbaax nga bay ci loo mën waaye tey ndeysaan damaa bëgg sama borom kër waane bëgguma kenn ñëw wala jeeg ngay gis mu am fitu naan man moo wax dëgg yàlla mënumaa supporter keneen di ñëw te ñaare kiy wax loolu mooy moom dañ kaa supporter ba mu ñëw loolu mooy li ci gën a yéeme wala yow gàtt xel boo xamante ne jàpp nga ne yow doo nga la yàlla sàkk ci jigéen ba yow rek yaa war a ñëw mais keneen di ñëw loolu ci gàtt xel la bokk loolu bokkul ci am xel loolu bokkul ci partage te jullit dafay nangoo partager soo ñëwee jàppal ne keneen war naa mën a ñëw soo ñëwee tamit ba pare jàppatal ne keneen war naa mën a ñëw bali yàlla di dogal nag waane man rek maa fii ne kenn du fi ne bu àdduna doxee woon noonu kon yow yàlla ñim njëkk a sàkk te yow juddu goo woon kon yow doo judd na ko nit xoolee foofu rek ndax nit ku nekk balaa ngaa judd am na nit ñu yàlla njëkkoon a judd ba pare léegi ñooñu bu doon yàlla dafa waxoon judd na yem ci ñooñu rek kon yow doo ñëw di ba ngay mën a taamu sa sëy ne man kese maa fii ne nit ki da ngay yor xel te di ko xalaatee mais tey am na jigéen ñu bari li leen sonal mooy loolu mooy man rek maa fii ne kenn du fi ne lu tax foo ko teg ba yow dalay jaral ngay sacrifier li nga xamante ne moom mooy sa àllaaxira ngir jëmmi nit nee nga yow dangaa bëgg sa borom kër moo tax yow bëggoo ndax bëggeelu indo ngay def bëggeelu dof tey na jigéen ñëpp dellu si waat seen xel te xam ne am na loo xamante ne jaru ko fi fii dara ñoro fi bañ koy màcc ku ci nekk na nga jàpp sa ngëm yàlla ba mu dëgër te bul nangu kenn ku ko rocc say loxo waaye tey léegi da ngay jël sa ngëm yàlla tey nga jëndee ko li nga xamante ne lan moom mooy say puukare àdduna te ñu ñëpp xam nañ ne kenn suñun saxu fi fii lu fi waaye mën a neexle soo demee fële nga naqaral di nga xam ne yàlla julleeg war rek la santaane wallahi di nga xam ne yàlla julleeg war la santaane ku fi noot sa bakkan ba fii nga def fi loo xamante ne looy neex mënoo ko fi am nga gëm ne fii mënuma fi am lu may neex man li ma ñor mooy fële wallahi soo demee aljanna di nga xam ne yàlla lépp lu mu waxoon ci kaw suuf def na ko te amul lu muy wax te du ko def te ñëpp xam nañ ne àdduna aljanna kenn du ko jëndee ak dara te loo ko jëndee ci àdduna jar na ko bu doon nit ku nekk topp sa bànneexu bakkan kese la loolu day neex ba dee waaye nag yàlla dafa am ñu wax noot sa bakkan ci àdduna jéem a doqar ñi sa bakkan fële ci li nga xamante ne moom mooy aljanna te ñu ñëpp loolu la ñuy wër yàlla nañ ko yàlla defal waaye tamit jéem na ma lool si jeeg bi nga xamante ne ñàkk ngaa am fulla gu doy ne mooy nga nekk ci say di ñu lay wàññil ay at
am naa 15 ans de mariage am naa 10 ans de mariage am naa 3 ans de mariage waa boo toogee doo xool sa 10 ans ak sa 3 ans yi nga am ci sëy bi yëpp yow lan nga dana fayeeku mooy ndeysaan damay sëy te duma fayeeku liggéey te duma fayeeku kan mooy xëyee noonu tey su jamono biñ toll nii kenn xëyewu liggéey bu fi nit mën a jël am na loo ci am moo tax moo la bacca liggéey ba soo ci noppee am dara rek nga teg ko ci suuf mais ndeysaan metti na si jigéen wala yéeme na ci jigéen wala tiit na lool ci jigéen bi nga xamante ne ndeysaan yaa ngi sëy ñu lay wàññil ay at doomi di ñëw te fayeeku woo dara ci sa sëy boobu mooy yow daal yaa ngi liggéey di perte te ñun ñëpp xam ne fayeeku mooy tax sa aljanna boobu nga war a am foofu nga am ko ba tax na loolu moo tax ma naan képp kuy jeeg pire sooy waxante sa borom kër bul ci tiit nee ko maa ngi yow dee moo ñuy tàqale leneen lu dul loolu duñu tàqale ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sama aljanna fii laa koy jëlee te yow yaay ki ma koy jox mais na nga koy jëlee ci mbaax ci la yàlla sant ci ragal yàlla mais tey ndeysaan ñu ñëpp dañoo jël ragal yàlla may la sànni ko suñu ginnaaw jël suñu ñeme yàlla gu mat sëkk teg ko suñu kanam nit ngay gis mu am fitu wax loo xamante ne mu leer na ne kii li muy wax ndax am na ragal yàlla toog ko ragal yàlla sax du ci am te borom nag bu jógee ne man jullit laa li ngay def yépp ci ñeme yàlla rek nga ko teg tegoo ko feneen daraay ragal yàlla raxu ci en tant que jullit ak jigéen ni mu néewee doole ak jigéen sax li ñuy xaar ci yow moo tax tey suñu société demee nii tey mu demee mënuñoo tabax suñu doomi ci lu baax ndax ñun ñi yaay yi ñoo waroon a njëkk a defaru te defaruwuñu ndax xol yi tey dafa wow dangay jàkkaarloog sa wujju nga nekk ko def lu metti nga néega toog ba guddi nga yàq ayam ngir lan ki nga xamante ne yow li muy jël yow lu toll noonu rek ngay jël kenn seen mënu jël lu ko ëpp wala sax amaana yaa ngi rey sa bopp fekk moom li muy jël moo gën a yées mais yàlla dafa def sutura ci néeg yi ba nga xamante ne dañ ko tëj ku nekk li xew sa néegu moroom kenn xamu ko mais ndeysaan dangay nekk sa néeg sa jëkkër mu ngi fee di bànneexu yow ngay sukkuraat fii ci néeg bi man de damaa xamul mbëggeelu dof yooyu fan la amati yow yaay bànneexu man maay sukkuraat fii mbëggeelu dof yooyu xaw ma fan la amati keroog ba nga demee di bànneexu ci man nga bànneexu nga ñàkk bànneexu kooku yow la engagé mais man moom saa yu ma tëddee sama lal ci kàttanu yàlla damay bànneexu ndax dinaa xool sama ñam yi gën a neex si ñam yi ma teg ko sama kaw lal boobu ma sangu ba mel na per ci set daal di nag jël sama lu oyof daal di koy sol daal di nag tuuroo sama parfum yi nga xamante ne moom la ma yàlla xéewalalee lépp comme li may wax jullit bi dafay sàlloo nga gis góor nga ñàkk a gis góor nga defar sa bopp ndax da ngay sóoraale même boo deewoon ñi lay jël si waroo leen a lor boo deewoon sax ñi nga xamante ne ñoo lay fekk si néeg boobu di la jël si sax waroo leen a lor kon jullit bi dangaa war a am habitude boo sangoo ba set nga tuuroo sa parfum ndax jigéen loolu lañ ko sant parfum yu di génn ñëpp xam nañ ne l'islam rafetlu ko waaye nga nekk jigéen ngay tëdd sa kawlal nga parfumé ba mu neex maay xëcc li nga xamante ne moom mooy sama sangukaay ma sangu def li nga xamante ne moom mooy sama ñaan yi nga xamante ne moom la ma fi yàlla bàyyil ak sama yonent ba pare nag ma daal di tëdd nag daal di nelaw ba fàtte li nga xamante ne moom mooy samay bor su ma ko amee waaye ndeysaan yow yaay nekk jigéen sa jëkkër mooy nekk fee amaana sa dafa fanaanee xuloo ba bët set yow ndeysaan ngay sukuraat fii ci néeg bi lu ne nga dugg ci lu ne nga def ko lu ne nga bàyyi ci xel sa xel mi yëpp nga fanaane koo togg ba bër set sa xol bi yëpp nga fanaane koo ñoral ba mu ñor xomb ku la gis yéene la sarax fekk wallahi am nga sa kër loo suturloo ba nga xamante ne ku la gis du la yéene sarax waaye tey ji jigéen ñu bari ñoom ñoo yóbbee seen bopp li nga xamante ne moom mooy lan yenn tumuranke yi nga nekk sa biir kër di lekk di naan lekk ak sa njaboot yàlla may la li gën a riche ci àdduna mais ndeysaan doo ko sax gis parce que lan am na benn jigéen boo xamante ne moom nga def sa dund mu di la déranger ci li nga xamante ne moom mooy sa dund te yow yaa ko yóbbee sa bopp te pourtant que ne boo amoon fulla tuuti rek wala nga jël ragal yàlla bu doy sëkk def ko sa kanam loolu yëpp du la ci fekk ba pare julli bi sax da ngay nangu di mel loola nit gën a bëgg nga bàyyee ko ko su ma la gisee maa ngi nekk ci sëy bi du question naa tas sama sëy de mais damay xam ne lépp looy ngal-ngali ci sa góor ba tax na nga jàpp ne yaa ma ko gën a bëgg man dama la koy bàyyee ma libéré la ci ndax boo sonnee rek teg ko ci suuf kaw lal kenn mënu cee dëkk kenn mënu ko def añ ak reer ak ndékki kenn mënu ko danga ciy jël li nga moom rek kon nit ñi suñu muusee woon noonu amee woon noonu xel kon ñun ñëpp tey duñu tubranke ci li nga xamante ne moom mooy suñu sëy yi mais tey wujje tax na ñu bari ragal ndax lan ni ñuy defee wujje la
position bu salte bi nekkin bu salte bi dëkkin bu salte bi waxante lu ñaaw li yàkkante bi lépp ci ay groupe ak gaaruwaalante bi nit ñi léegi dem nañ ba dañuy def ay mbir yoo xamante ne danga naan ñii dañoo dëgg-dëgg neexul dëgg-dëgg neex yàlla mais nit ku matadi mooy def yooyu dangay dem ba yow sa position bi ngay sëyee sax yow nit ñi say photo ak say yooyu lañ koy xamee parce que ñun ñëpp léegi dañoo jël suñu bopp saam ko ci li nga xamante ne moom mooy internet bi am na ñoo xamante ne léegi seen sëy yëpp ci biir internet lañ ko def sëyu internet nag tasu internet rek ñëpp ci internet bi ba yow boo nekkee aawa ci ngay won nit ñi man aawa la boo nekkee ñaareel ci ngay won nit ñi man ñaareel la ku ci nekk dafa am ay façon am nu mu koy defee buy wane ne man mii lii laa pourtant que ne loolu yëpp man dama naan man mii bu doon man bint la man dama naan mun naa ñàkk ndax ñun bi ñuy takk suñu sëy yi ci jàkka ja lañ ko yóbbu kon nit ki li nga nekk danga koy wuyoo waaye tey tubaab bi yàqu nañu ñun ñëpp ba ci tey suñuy profil yi ñuy def wala yow da ngay xeexee photo ak sama borom ko def ko profil photo ak sama borom ko def ko sama def ko samay statut yu jaayukaay la mais du pour doomi aadama yi nit ki saa yoo dugalee sa bopp statut mooy yaa ngi jaay sa bopp statut du pour nit pour lan pour jaayukaay la li nga xamante danga kaa bëgg a fësal ñëpp gis ko la xaw ma nag ba xam xëy na man maa comprendre wala statut li nga koy def pour lu gaaw a siiw lu ñëpp mën a gis la ndax képp ku yor sa compte normalement su fekkente ne def nga dugal nga statut war na laa gis léegi yow da ngay préférer photo yow ak sa borom kër wala tey comme ni ñuy def da ngay am doom sax léegi mu wadd ci suuf yeggaguñ joxaguñ la ko sax nga gis ko photo dugal la ko statut moo tax tey ndeysaan suñu dara léegi mënta nëbb moo tax nag ndeysaan ñi ñuy topp tamit duñu topp rek ndax làmmiñ baaxul yonente bi moom moo ko wax bët ak làmmiñ lu mat a maytu la mais tey ndeysaan ñun ñëpp tey dañoo jël bët ak làmmiñ daal di koy moomoo moo tax li ñuy topp tey toppuñ amaana tey loolu moo tax suñu sëy yi mënta toog ndax bët ak làmmiñ amaana tey loolu moo tax suñu am doom jafe ndax bët ak làmmiñ ndax da ngay jël sa doomi ku sañse nga photo dugal statut yow soo sañsee photo dugal statut bëgg a kokkali sa wujj tax na ngay photo yi dul jeex fuñ la fekk yaa ngi statut ak yaa ngi profil yow ci loolu rek ngay yendu ay waay tey ngaa jëloon sa yendu boobu nga jëm ko def ci nelaw wala nga xëcc sa alxuraan nekk ci wala nga xool benn jaamu yàlla boo mën a def toolu jaamu yàlla yi bari na mais tey da ngay jël concentré wu sa wujj ba yow lépp looy xëy ci lépp looy gont ci moom rek ngay xëy ci moom rek ngay gont ba tax jar taloo jàng alxuraan taloo xool ci mbiru baax yu baax yi fiñ ne ma nekk ca loolu sax amoo jotam ndeysaan te pourtant que dem mënoon ngaa def li gën a yomb mooy la ngay jël di concentré wu sa wujj ba tax yow ngay def loo xamante ne neexul yàlla wallahi même boo jëndoon sa sungufu 100 francs nga togg ko ruy def ko ñeenti kaas xool sa mbokku jullit yoo xamante ne yaa ngi dëkk ak ñoom ku nekk nga ne ko jabb kaas te yàlla rek tax mun naan ko am lu mu yëg yàlla bindal la ci ay yiw yu dul jeex mais ndeysaan da ngay pare ndeysaan pour concentré wu sa wujj ngay soloo ko simmeeku di photo di dugal statut di dugal profil noonu daal nga koy jàppoo ñun kañ la ñuy yeewu kañ la ñuy nangu bañ ba wut ku ñuy bañ le di lànk ba wut ku ñuy lànkle suñuy jëkkëri duñu utiliser si góor bi nga xamante ne dafa dem bëgg indi li ko bëgg li ko neex di ko def ci këram yow nga jël di ko féetale sa bopp ku nekk seen su ñëwee jël moromam def ko noonu te dara jaru ko fi wallahi ñu ñëpp àdduna bii lañu am te dañ fee jaar war a jàll kenn suñu du fi sax te lu waaye mënul liggéeyul doo ko fayeeku te nit ki loo ji tamit rek loolu rek ngay góob yàlla ko maandu la de dafa ne carrément que ne man duma laaj kenn jëful kenn ku ci nekk say jëf laa lay laaj ay waay te ñooy rafetal suñuy jëf yi ba buñ demee suñuy laaj suñuy jëf rek lañ ñuy laaj waane yàlla na fekk jëf yi rafet yàlla na fekk jëf yi rafet yàlla na fekk jëf yi méngoog li nga xamante ne moom mooy jëf yi nga xamante ne moom la ñu yàlla sant ak suñu yonent mbokk yi nañu delloo si waat suñuy xel te ñu rafetal li nga xamante ne moom mooy suñu nekkin te ñu xam ne àdduna lu gàtt la àdduna lu gàtt la te ñu jéem a profité ngir ñu mën a liggéey li nga xamante ne ni moom mooy tax ëllëg suñu demee kenn duñu jam yenn yi jaru ko fi yenn yi xeju fi ndax temps bi dafa gàtt ndax boo xoolee suñu àdduna bii nii dafay mel na xefe xippi waane ay buñ demee jour yowmal qiyaama dinañ dem ba bëgg mu mel na xefe xippi mu teñ àdduna xef ak xippi la noonu la gaawee waaye nag àllaaxira yàgg na de durée bi yàgg na
ndax ñu ñëpp dinañ bëgg mu jeex ba ku nekk sax xam fan nga jëm donte da nga doon dem safara di nga bëgg sañu tàbbal la safara ndax mbir mi jeex waaye day fekk ne mënagul a jeex kon loolu lu mat a sóor la loolu lu mat a sóor la mbokk yi lu mat a bàyyi xel la mbokk yi kon niñ koy waxee nag saa su ne li juuf ci nag bi xejul ci cin bi ñu ngi ñëw yemale li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi fii su kàddu yi setee sell si borom bi subhanahu wa taala la su amee ay njuumte wallahi matadi doomu aadama la man mii doon wax man may jàng wax ba léegi mokkalaguma soxna Binta Diallo mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanalaat tawfiq fi dunya wal axira di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def barke suñu sëy yi képp koo fu nekk foo mën a nekk nga fay sëy ci àdduna bii nii yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal la barke sëy yàlla bu mu nekk sëy boo xam ne da ngay sonn te doo fayeku liggéey sonn yàlla na nga fayeku bi iznillahi taala ñu ngi ñaanalee noonu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo feebar nekk ci hôpitaux yi ci dispensaires yi case de santé yi ak fépp waaye mën a nekk feebar yàlla na la yàlla defal sifaana ajilan la yughadiru saqama ki nga xamante ne tamit caabi da koo féete ginnaaw ñëpp xam nañ ne liberté dafa neex macha allah ñun yàlla mu ngi ñu may liberté ñu toog bay wax ak yéen ngeen ñuy déglu macha allah am na ñoo xamante ne yàlla daf leen koo xañ ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu féetale caabi seen kanam ba ñu dellu si waat si li nga xamante ne moom mooy suñu seen njaboot ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy suñu way dawli yi jiituñu ci këru dëggu bale yàlla na borom bi subhanahu wa taala yërëm leen jéggal leen seeni bàkkaar te atte leen ci li nga xamante ne moom mooy yërmande macha allah ñu ngi ñaanal ñëpp fi ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne dañoo ne am ci ay jafe-jafe yàlla teggil leen seeni jafe-jafe ñi nga xamante ne tamit yàlla daf leen teg nattu yàlla na borom bi subhanahu wa taala teggi nattu yi ndax nag wallahi diis na ci jaami lool suñu la tegee nattu waaye nag oyof na ci borom bi subhanahu wa taala mais sañ nañ koo ñaan mu oyofal la ñu li nga xamante ne moom mooy nattu yi jéggal ñu tamit mbooleem suñuy bàkkaar suturaak ñu tamit ndax sutura ci la lépp xecc yàlla def ñu dëgg ñu nekk ay julit yàlla jubal suñuy njaboot jubal mbooleem njaboot julit ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wa axiru daawana walhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh